d'accord léegi ñu ñëwaat Sénégal ñu wax ci gàmmu gi nag ñu wax ci parenthèse boo xam ne dafa ànd ak tuuti politique dañu déggoon Serigne Moustapha Sy bi nga xam ne moo di responsable moral des Moustarchidine muy wax ci wàllu politique di wax ñu bëri ci ñi nga xam ne dafa jëm ci wàllu rawxaan mu nekk beneen level boo xamante ne ñun ñi nga xam ne suñu niveau dafa xaw a suufee ñun borom martaba yu suufe yi dañ ciy xaw a màndu yow en tant que koo xam ne ci kilifa diina nga noo jàngatee wax ci. man bi nga waxee Moussa sax ni sax dama bëggoon a fortas ndax nit ku màggale ci yàlla ak ci nit ñi ak ci tariixa bi ak ci ñun ñi mu bokkal ndax wax dëgg yàlla muy suñu yaakaar yi ëllëg ci tariixa tijaan bépp nag ak fu ñu mën a nekk du rek Tiwaawan ndaw la par rapport ak ñun. mooy seen yaakaar. waaw suñu yaakaar espoir dans le sens espoir. espoir maanaam mooy suñu yaakaar ëllëg am na lu ñu mébét ci tariixa bi yeesal ko defaraat ko te ci moom lañ ko yaakaare man mag laa rek rakki bàyyam yéen ñi fi ne mag lañ bu ñuy xool ëllëgi tariixa bi kenn mënta xool ëllëgu tariixa bi te Moustapha Sy nekkul ci digg ba man noonu laa ko gisee bu waxee nag fekk dafa ne ci aal moo xam aal ba aal day ëpp doole borom sinon du nekk aal waaye Serigne Moustapha Sy daal moom rawxaan yi mi ngi dund sax yàlla na fi yàgg te wér waaye dama ci yokk radiyallahu taala an d'accord rawxaan yi fal yor na rawxaanu président Macky Sall loolu noo ko jàngatee en tant que borom xam-xam. soxna si bul ma laaj affaire rawaan parce que xaw ma ci dara man politique laa xam laaj ma politique xaw ma dara ci affaire rawaan. waaw mais chef. waa religion waaye boobu wàll du sama wàll. wala domaine bi dafa sensible. yow da ngay fekk docteur ba ñu ne ko fajal ma sama bët. wala domaine bee sensible. amul lu ci sensible dama ni la mbiri rawaan du ñëpp a ko xam du ñëpp a ko am man de mosuma gis rawaan xaw ma rawaan personnellement kon loolu mënuma ci juger kon damay manduwaat yi. d'accord waaye bu doon tey da nga ma ne masala sàngam la posé nangam la wax ci charia nangam la wax ci taarixu Serigne Babacar Sy maam ju baax ji loolu xam naa la ma cay wax. mais c'est que moom boo déggee moom mu lay laaj man du ma. mais non quelqu'un qui sait tout. c'est que yéen kilifa diine yi nga xamante ni da ngeen di yëngu ci wàllu politique gàññi gi leen rek ngeen indi ay mbir yoo xamante ni maanaam da nga ngeen di tiitloo yeneen seen moromu yeneen politiciens yi wala dafa am li nga leen ëppale mooy li ngeen nekk doomu daara moo tax à chaque fois. ngeen di wax yu mel noonu gis nga du moom rek am na ci sëriñ yu bari yoo xamante ni ci jamonoy Abdoulaye Wade ak yeneen i jamono ñu ngi doon yëkkati ay kàddu di am ay wax yoo xamante ni dañu ko doon wax moom ci sens boobu la lay laajee ndax kilifa diine bi nga xam ne day yëngu ci wàllu politique dafa am un plus boo nga xamante ni daf ko ëppalee ki yëngu ci wàllu politique te doonul kilifa diine. wàllu rawaan daal am na ci diine yëpp catholique am nañ seen exorciste ak yeneen waaye dama ne man booba xam-xam xaw ma ko. sëriñ bi maandu passé wul lii ma xaw ma ko soxla nga ma ci 10 000 yoruma ko. soxla laaj nga ma xam-xam boo xam ne xaw ma ko. loo bëgg ma jàkkaarloo ñi di wax loo xam ne xaw ma ko. xaw ma affaire rawaan am naa bokk yu ko xam nag mais man xaw ma ko. te loo ci jëfandiku sax pour au moins parti bi gën a jëm ca kanam wala nga jëm a listixaar jéem a xool sa ëllëgu parti naka lay demee. wala ëllëgu réew mi naka lay demee ma ne lu ma yàlla woon rek ma xam ne loolu la ma yàlla woon mais man amul benn instrument man bu ma kenn ragal ngir loolu mënuma tous maa ngi ñëpp a yem. ba nag wax ji leer na ñu lay jaajëfal lu bari Ahmed Khalifa Niass président FAP. jërëjëf Alaaji. waa jaajëf ñu koy gërëm ndax waxtu wi la mais am na ci laaj yu bari yoo xam ne mënoon nañ ci xuus mais duñ def rek lu dul xam nga bëggoon nga dem jaale ji Sidi Lamine mais mu gàntal Ahmed Khalifa Niass nii mën nga ko jaale. dafa nekk ci ay yëngu rek. jaale si wax dañuy jaar ci wax da nga jaar ci digg waaw waxal man boo ma jaale ñëpp ma ne nekk ci ay xat-xat rek boo jaalee kenn rek jaale nga ñëpp boo jaalee kenn rek jaale nga ñëpp te ñu ngi nangu sa njaal ñu lay gërëm te yàlla na sore te yàlla bu la yàlla teg métti du mel noonu